asalaamaaleykum Amadou Baro Sénégal gars yi ma dellu si waatan taxaw seetlu wax sama xalaat ak sama gis-gis si réew mi comme ni ko ñëpp di defee di leen wax ne ma dellu si waat taxaw seetlu si marché bi fi jot a jàll ak peuple bi réveillé bi ñu gis sunu xel dal lool ci sunu askan lii nag bett nañu bari ñu ko yaakaaru lool ñu ko foogewu lool waaye nag di delloo njukkal peuple sénégalais di wax ne nekk nañ peuple boo xamante ne ndekk xam nañ lu ñu bëgg peuple bi ndekk xam nañ li ñu bëgg moo tax nag ci kaw loolu ñu bëggoon def les moments forts maanaam jamono ji nga xamante ne ci biir marché bi yi fi jotoon a xew ak yi fi jotoon a jaar ak yi nga xamante ne ñu doon seetaan direct bi duñ ci mën a taxaw seetlu waaw léegi nag ñun dañuy andi image yi andi vidéo yi andi taxaw seetlu yi ngir ñu mën a gën a leeral askan bi fan lañu féetee. nga jëlale ko bu baax ñëpp ma xam yàlla bu doon nit wàcc ne woteel leen Macky Sall dugg ajana ku ko wotewul dugg sabara man damay wote dugg sabara du ma woteel Macky ba adunay tukki. loolu na la foofu bañ Macky Sall. loolu na la foofu barke Sëñ Saliou Mbacké. def suñu gis-gis ak suñu xalaat comme ni ko ñëpp di defee comme tamit ni ko tàmmay defee comme ni nga ñu xamee moo tax ñu lay wax ne la su fekkee ne yaa ngi soog a tombé ci vidéo bi Amadou Baro Sénégal la da ngay gisoo bouton bi waaw bouton baa ngi nii gis nga fi ma teg sama loxo ñëwal gis nga bouton bu xonk bi yaa ngi koy gis bu baax bouton bu xonk bi boo ko bësee da lay andil abonné nga abonné boo abonné ba pare nag bul fàtte waale cloche bi moom boo ko bësee day tax vidéo bu ñu dugal rek yow da ngay bokk ci ñi ko njëkk jot waaw di la wax ne boo abonné dañuy dooleel parce que fu ñu nekk la ci plateforme yi nekk la moom mooy laaj loolu moo waral ñu leen di laaj ay abonnement ak ay commentaire ak ay pouce j'aime waaw mais bu dul loolu noonu amuluñu importance li ñu amoon importance moom mooy am suñu gis-gis am suñu yëg-yëg wax ko fi ko jamono fi ko àdduna ñëpp di toll di toog di waxee waaw ba ci tey boo xoolee président de la république pour mu wax ak askan bi ba dajal ñëpp il faut mu ñëw fii muy ku ne ak koo xalaat bu bëggee li muy wax mu daj àdduna foog mu ñëw fii loolu waral ma ñëw fii loolu rek moo waral ma ñëw fii te aussi tamit sunu réew moo ñu tax a jóg muy Sénégal Afrique moo ñu tax a jóg der bu ñuul moo ñu tax a jóg tey bëgg nañ ci jamono ji ñuy ñëwaat andi leen ay waxtaan ay taxaw seetlu ngir ñu mën a xam Cheikh Anta Diop jot nañu bàyyi ko xel gaa yi Cheikh Anta jot nañu bàyyi ko xel dinañ ànd ak ñu ko xam taxaw seetlu aussi waxtaan ak jeunesse bi pour ñi nga xamante ne amuñu chance xam Cheikh Anta muy génération 2020 bi ñi nga xamante ne Macky Sall la ñu xam ak Ousmane Sonko ñooñu dinañ profité wax leen waaw moo tax ñu ngi leen di ñaan yàlla ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné yéen xale yi yéen jeunesse bi ci chaîne bi ngeen jàpp ci ñu partagé xam-xam bi ku ne mën ci jëlee lu ko mën a jëriñ tey ak ëllëg waaw di leen wax ne Amadou Baro Sénégal la seen doom la seen xarit la seen mbokk la doomi réew mi la te li réew mi jaral na ma lépp te sama lépp réew mi la kon te loolu laa ko réew mi di leen wax wasalaam ba beneen yoon lii wax la woon la rek pour ngeen xam lu ëmb chaîne bi
lu ko tax a jóg ak si vidéo bi ñu jëm nii moo waral ñu def vidéo bi mais bàyyi lañu xel gars yi Amadou Barrow Sénégal kon bof ba si kanam tuuti ñu xool comme ni leen ko waxee marché bi ñi fi jot a jaar ak yooyu ñu won leen population bi seen gis-gis ñu wone yi nga xamante ne képp ku toog ci en direct doo am temps wu gis ko parce que ni muy rombee day gaaw ñu taxawaat ci seetlu ñun ñu wax suñu gis-gis ak suñu xalaat ci peuple bi ak ci marché bi loolu moo nekkoon tey vidéo bi di leen jox dig daje ci fan yi ci waxtu yi mun na nekk sax léegi ci kanam après vidéo bi mais li lañ ci mën a mënti wax mooy vidéo bi sopp ci loolu la ñuy wax buñ fa jógee nag ci la ñuy jàll ci Cheikh Anta xool ay mbiram ngir ñu mën a xamaat kan mooy Cheikh Anta kon gars yi abonnés yi les abonnés kontaan naa ci bu baax a baax waaw bu dul woon yéen tey dem naa sama yoon parce que dama naan li may def amul njëriñ ndegam yéen ngi abonné day tax ma gën a xam ne affaire baa ngi jàll mi ngi dem kon damay continuer rek ci liggéey bi def ko nag liggéey waaw bëgg sa réew liggéey la wax ci sa réew xeex pour sa réew am jàmm liggéey la kon gars yi bu leen xeeb activiste yi bu leen xeeb ñii toog seen ginnaaw ordinateur di làkkatu di wax ngir seen réew jëm kanam Amadou Barrow Sénégal gars yi